asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo di amaat contentement di dalalaat Serigne Aliou Niang xam-xam sëñ bi kii da doon laaj ci wàllum luy neexal xel wàllum kiis laata boobu nag ñu baaxee leen numéro yi nga xamante ni di ngeen ko ci mën a jot muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 bisimilah sëñ bi. waaw liy neexal xel nag mag ñi daan nañ ci jëfandikoo yu baree bare. Ndeysaan kilifa dañ cee mës a waxtaan ma ne ko monte ñaar rek mag ñi daan nañ ko jëfandikoo. acier lu muy def day xëcc. na wut ñaari acier. xoolal na ko teg si noppam ne ne bisimilahi daal di teg acier yi fii ci noppam daal di koy xëcc ba ci kaw ñu dajaloo. mu jël loolu bu dajaloo mu def ko ci ndoxu sam-sam. jël lem def ci tuuti naan ko incha allah lu dugg ci nopp yi dana daje ci bopp. incha allah waaw loolu xam nga dafa yomb. te amul bind amul maas. dégg nga ñëpp ko mën a jëfandikoo bu fekkee tey du jullit. mën na su nekkee chrétien la mën na jël ndox kase. mu def ko noonu. dégg nga mën na jël sax ndox Evian wala yooyu mu def ko noonu. dégg nga loolu dafay bokk na ci yi nga xam ne ay tegtalu neexal xel la. mag ñi daan nañ bind karaafilu lu baree bari si kiis. te da cee gaaw di cee efficace. waaye nag li ko ci li man alam nasara ci kiis bariwul. waaw. dégg nga alam nashara képp koo xam ne suñu borom dogal na nga bind ko ñetti yoon ba daal di koy jël xooj ko ci ndox def ci tàndarma ñett naan ndox ma lekk tàndarma yi incha allahu taala lépp lu dugg sa bopp bi dana ca des te da nga am xam-xam boo xam ne dafay wér ba noppi yàlla day yombal xam-xam ci moom dégg nga léeg-léeg nit ki bëgg a jàng dana fekk duñ ko jàngal code ya dégg nga kon loolee daf bokk na ci yi nga xam ne mag ñi daan nañ ko jëfandikoo ci wàllum xel mu neex ki nga xam ne daf ko bëgg bu fekkee nag daf ko yitteel lool wala mu doon mbir moo xam ne tey ji soxal na ko lool nañ ko fexe ñu bindal ko sóoratul muuminiin xale bi nga xam ne tey jii da nga bëgg xam-xamu alxuraan dugg ci dënnam da nga koy bindal sóoratul muuminiin ba mu àgg su ko defee ñu xooj ko mu koy naan laylan wa naharan muy guddi gi ak bëccëg gi boobaa incha allahu taala xam-xam dana dugg ci moom ba des su nekkee nag ki nga xam ne day jàng di fàtte da nga koy bindal suratu Ankabut dégg nga su ko defee boobu nag daf koy naan nag waxtu wi nga xam ne dafa commencé di lëndëm mooy bu timis commencé di dugg rek si la koy naan incha allahu taala lu dugg ci xel mi rek daf koy capté te fitam dootul rëccati xale bi nga xam ne héere nga koy wax fit ba dem du mën a wax sax ndax ragal fit ba dootul rëccati loolu moom da ci mucc ti faaxatan sax dégg nga loolu kon na ko ñëpp jëfandikoo ak waajur ju nekk mën na koo jëfandikoo ngir doom wa fawwidu amriya inna allaha ilallahi basirun bil ibadihi xale yi ma ko joxoon yëpp dafa def ba mujj gi dañoo yéem seeni mbokk si wàllum xam-xam moomu tey boo ko bindee 114 nga jël ko xooj ko di ko naan am na ñu koy booleeg meewu bëy dégg nga di ko naan waaye bu la neexee da nga koy bind ak 114 kase xooj ko di ko naan incha allahu taala xale boo ko def xam-xam rek a koy yitteel te moo koy soxal mooy day doon ab salman siita waaw day doon ab salman siita gars yi moom xamuñ salman siita ñoom savant lañ xam ci tubaab loolu olof nag salman siita lay wax waaw du wax savant doon ab salman siita dégg nga waaw su nekkee tey tubaab ki mu naan zeni ñun kàng lañ koy wax waaw kàng fóori waaw kooku mooy zeni dégg nga kon xale bi mën na doon kàng fóori wala mu doon salman siita dégg nga ba lépp lu waay soxla ci xam-xam bu ñëwee ci moom incha allahu taala dana ko wax dégg nga yooyu mag ñi bokk na ci yi nga xam ni tey buñ ko daan defal xale bi dañuy bëgg xel ma di toog ndax xale bu xel ma di toog ca la muy jàng ngir mu mokkal ko dana yomb dégg nga képp koo xam ne say doom dañuy dem daara nga tooyal seeni dal nga bàyyi ñu dem incha allahu taala dina ñibbisi ci jàmm te bu ñu ñibbisi danañ mokkal waaw comme xale yi bu ñuy dox seen dàll yi ñu war a doxee dem dugg ca daara ji xam leer na leen at lañ fa war a def wala juróomi at wala tooyalal dàll yi rek bàyyi leen incha allah danañ doxi ji tànk déggoo mag ñi sax ngay dem daara ñu leen dëggal mbott mbott daa tooy jàmm ci ne dégg nga waaw dëggal mbott wala dëggal mott moo fala mbir ma di déparé ba léegi ñu naan mottal nii dégg nga waaw mooy dëggal mbott képp nag dégg nga mooy demal waaye tey kooko wax mu ne saaga na dégg nga wolof dafa xóot loolu sax kon xale bi jàng noonu dafa war a góorgóorlu te xam fi muy limité boppam ndaxte tey boo bëggee sa li ngay jàng di des sa bopp dégg nga da nga ko war a diir waaw te kuy diir nag boo bëggee jam
faaw nga dal te la ngay diir rek nga war a gis waaw kon kii xale bi jàng dafa war ànd ak dal te waajur yi encadré ko parce que xale yi léegi nga gis ku sonn ci njàng bi te ba noppi mënu ci ak yokkute fekk fa mu nekk ña ko war a jéng ba kenn dara lenn du mën a am accès si bopp ba mayñ ko xale ba day jàng di dégg problème fii ci famille ba cooloo fii kët xale boobu du mën a xam li muy jàng ndax dañ koy teel a teg responsabilité yoo xam ne du mbiri gone ndax gone am xam-xam moo ko war dégg nga ak jàng ko dégg nga loolu moo war gone kon am na lu baree bari kon xale bi nga xam ne mu ngi wuti ci xam-xam da ngay fexe rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli moonte moom day may xam-xam de waaw même tey ki nga xam ne làmmiñam wala dafa dër lool wala làmmiñam dafa taq wala kàllaamaam neexul da ngay fexe nga wut jànj na déedéet kii ngay wut waaw jànj mbaa ndànd fay-fay waaw dégg nga jànj wala ndànd fay-fay dégg nga bu amee jànj nag moo gën jànj goo xam ne dara nag saxu fa moo gën mu tibb suuf soosu wala mu bind ko ci kaw mu daal di koy teg si ginnaaw làmmiñam muy fii ginnaaw laam bu yëgatee sa gémmiñ mu am na fi nga xam ne mooy ginnaaw làmmiñ loolu noonu foofu la koy teg lay teg suuf si dégg nga mu teg làmmiñam dégg nga bu ko neexee mu ñeb gémmiñam ab diir lu tolloog 3 minutes rek 3 semaines mu gàllandiku yàbbi ko dégg nga loolee incha allahu taala lu mu wax dana neex te ba noppi xel mi dana déggoo ak la muy bëgg a wax ndax léeg-léeg tey nga gis koo xam ne xel ma ñoŋ na waaye xamul na muy waxee la mu xam dégg nga loolu daf koy dindi tifaaxatan sax bu deñ waaw da ngay gis koo xam ne borom xam-xam la waaye buy wax day mel ni xamul dara dégg nga fekk xel mi ak làmmiñ ba dañoo déggoowut ci xam-xam bi dégg nga mooy diw mën na am diw dafa bari xam-xam de waaye mënul wax nag loolooy catam waaw bu la expliquer fii dara ni mu war a jaar lu fa jaar déedéet fekk xel ma ak làmmiñ ba ñu déggoo dégg nga waaw waaye mënu bu la ko bindaloon wala mu tegaloon la ko ci neneen da nga xam ne kii borom xam-xam la léeg-léeg nga gis na koo xam ne ñaar yëpp lay matale mag ñi yooyee lañ koy defal ay jooji képp koo xam ne yaa ngi koy jàng si ndox 111 di ko jox say doom nuy naan incha allahu taala say doom lu ñu wax yàlla dana ci def barke te seen wax it dana neex lool nit ñi ba noppi danañ am xam-xam dégg nga kon ay jooju lu bari njariñ la muy rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli mag ñi sax aaya nañ nit ki tey ngay wax ci mbooloo te ibbeewoo ko waaw mag ñi dafa dem ba dañ koo def nit ku ne koo gis mag ñi dañ koy def ci moom fanat ndax képp ku koy ibbee tey wax ci mbooloo incha allahu taala doo wax luñ lay gàntal te la ngay wax yàlla dana ca def barke tey bu fekkoon xam-xam comme ñun ñii wax ni ngay jàngale xam-xam boo joxe yàlla mën nañ caa def barke ba nit du ko jëfandikoo di ci am yaakaar yu tas kon yooyu ñëpp mën nañ koo jëfandikoo dégg nga alam tara kayfa moom it ni ñëpp a ko xam ci bokkul ak alam tara kayfa ñëpp a ko xam ci wàllum xam-xam dafay ibbi bopp lool bu ko nit ki bindee bu set wecc bu góor mu bindaat bu set wecc bu jigéen mu bindaat bu set wecc bu ngóonu ngaan mu jël loolu boole ko tuuti xorom di ci naan di ci raxas boppam bopp bi day ubbeeku kooku nag bu demee ba sax nit ki mën nay dem bay tëdd ñu koy wan waaw bu fekkee nag xale bi nga xam ne tey da nga bëgg yaram ba dal ba noppi xel ma di ñëw kooku xulay sin moo ci man daf koy raxasee si put bi ba ci dënn bi te buy tëdd du dëpp du defandeeku dégg nga du dem wetu nangam wetu na xanaa moom bu munul ñàkk mu dem wetu ndeyjoor waaye jaaxaan moo ci waaw xale boobu moom xel ma ak dënn ba dañuy fees dell waaw te yàlla da cay kastare xam-xam waaw yàlla da ko cay kastare xulay sin moom loolu lay def buy may xale xam-xam xuray sin ak ndoxu géej day ibbi xelu xale waaw ciis gu weex la nag tey nga bind ko 3 yoon wul ndoxu géej boole ko moom xale bi naan ci kaasu ataay semaine bu nekk nga fexe mu naan ci kaasu ataay bésu nag àllarba moo ci man àllarba gu nekk xale bi naan ci kaasu ataay xel ma day ubbeeku te xel ma day rëy ndeysaan ma sama waxtaan benn waaye ndeysaan mu ne ma yow damaa déggoon nga ne xolay sin nga xamul lan la ma ne ko ndax dafa bari njariñ xolay sin boo duggee ci kaaraange li ko ci man bariwul dabu nit li gën a jafe mooy dabu nit dégg nga xolay sin ma ngi si yow tey xoolal lu mel ni noonu Abdourahman ibn Awf fi mu fekk nit ak fi mu koy yóbbu xolay sin baa tax dégg nga dabu nit mën na ko bu fekkee nag kii si kër gi maa ngi koy joxe 3 junni
sama kiis nag lem lay ànd ak yàpp xale boo xam ne jox nga ko wala mag moo xam ne mënul jàpp nga jox ko ba ilaa mamaati du dugg ci xel mi du génn inshallah waaw surtout ñi nga xam ne mënuñ jàpp benn numéro yooyu moo ci aay waaw aayuñ ci affaire numéro wala aayuñ ci ay affaire lettre affaire yooyu wala mënuñ jàng alxuraan ba mokkal yooyu baax na ci torop dégg nga yal na yàlla barkeel def tawfiq ak xéewal mucc gu ànd ak mos jërëjëf mucc ak mos jërëjëf sëñ bi waaw kon ñoo ko déggandoo mbokk internet yi loolu la ñu sëriñ bi baaxee woon tey ci wàllum luy neexal xel di leen fàttaliwaat numéro yi nga xamante ni di ngeen ko ci mën a jot muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñu ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon